jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen di ziyaare bu baax comme niñ leen ko diggee woon dañ leen ne woon sax génn bi dinañ ko tànn léegi à notre temps maanaam ni ko waxtu bi prévoir di leen ñaanal ajjuma mubarak di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àddina ci accident bi xew ci bus bi ñu ñaanal leen yàlla xare leen ajana ñi nga xam ne ñoo ci gaañu aussi ñoo ci blessé yàlla fëgg seen bopp te may leen wér-gu-yaram ñu gaaw dellu ci seen njaboot waaye ñaari affaire moo ma tax a ñëw tey mooy accident yi amaana munuma ne dafa war a jeex ndax xëy na mënta ñàkk accident mënta ñàkk waaye accident yu grave yi mën nañ koo prévenir mieux vaut prévenir que guérir te gëm naa ne incha allahu rabbi on a les hommes qu'il faut à la place qu'il faut waaye dañ ci yokk rek ne service des mines déjà ci employé yi laay tàmbali bu ma paree ma ñëw ci suñu autorité yi employé service des mines yi ragal leen yàlla xam nañu ne service des mines am na ay employé yu dëng yoo xam ne nee ñu oto bu nit indi day bàyyi 10 000 francs rek ci biir bu bàyyee 10 000 francs ci biir service des mines dañuy jàllal oto bi inspection automatiquement nee ñu aussi sa oto lu mu baax boo bàyyiwul dara ci biir amaana yow da ngay échouer loolu ragal leen ko yàlla ndax dañ leen dénk alalu public dénk leen liggéeyu public dégg naa sax am na ci ay employé service des mines yoo xam ne ñoom dañuy xëy dem liggéeyi ak 0 franc bu ñuy wàccaale 200 000 300 000 ba yenn chiffres yu extraordinaire yooyu ñuy wax donc dama ne visite technique yi na gouvernement bi jël ay matuwaayam ci nu mu gënee gaaw indi ay inspecteur ci biir ñuy inspecter ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecter oto yi ndax boo gisee accident yu bari yii accident yu mortel yii di am ci biir dëkk bi c'est parce que lu bare bari oto yii ñuy jàllal inspection mënuñoo jàll inspection parce que aussi gouvernement bi dama koy yokk rek parce que ñi nekk bitim réew ñu ngi koy jooy nee ñu oto 7 ans oto bu ëppee 7 ans mënta dugg Sénégal ndax oto yi nekk Sénégal dafa bari xam ngeen lan moo waral lool c'est parce que oto yi nekk Sénégal yu bari ci ñoom waratuñoo daw ci kaw tali donc damay ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu autorités yi ñu xoolaat mbir moomu bu baax a baax spécifiquement suñu ministre du transport terrestre ak aérien ak ministre de l'infrastructure muy El Malick Ndiaye muy nit ku compétent te gëm naa ne incha allahu rabbi dina jubbanti loolu ci ni mu gënee gaaw loolu laa gëm voilà bëgg nañu nga yokkal ñu vraiment année oto yi nga xam ne moom mooy jóge bitim réew di dugg si Sénégal mais nag taxe bi nga dépendre ko ci année oto bi ku bëgg a indi oto 1960 te oto bi compétent wala indi oto 1950 na fay taxe yi ko war parce que ñun ci suñu biir dëkk yi fii am nañu ay voiture antique yoo xam ne dëgër nañu passé nañu inspection mais màggat nañu léegi nag borom su bëggee loolu caaj leen ko tarif yi nga xam ne moom moo war oto fukki at aussi jëm kaw bu bëggee borom bu ko bëggee indi caaj leen ko tarif yi war waaye vraiment ngeen yombal nit ñi ñu dugal oto yi nga xam ne baax nañu parce que oto Amérique mën na am ñaar fukki at gën oto bi am fukki at Sénégal am na oto yoo xam ne tey ci Sénégal mën naa laa ne am nañu 60 ans oto 60 ans mi ngi daw Sénégal ba léegi oto yi am 60 ans ñu ngi fay daw exagéré wu ma oto yi am 50 ans 40 ans 30 ans ñu ngi daw Sénégal toujours ci condition yu bizarre donc fexe leen inspection yi ngeen réglé ko ngeen bàyyi tappale bi nekk service des mines di jël alalu doomu aadama yi
di jàllale oto yoo xam ne warta jàll ngeen di jël ay vie wu jàmbur ngeen koy mettre en danger donc bëgg naa ngeen jot message bi ngeen jàllale ko autorité yi. beneen cas bi appel à candidature may ñaan suñu autorité yi ñaan rek la ñu man ñun ñaan may na suñu autorité yi damay jël exemple ci sama bopp man wala ma globaliser ko rek comme ça bu mu doon mbiru mën a bari na ci ñun ñoo xam ne bari nañu xam-xam lool amaana tey nga gis benn doomu aadama boo xam ne mën na lakk fukki lakk xam lépp xam mathématique xam science am common sense bu baax te demoon école di jàng waaye xëy na way juram loxoom jotul ginnaawam donc bi jàngami yeggee benn niveau bi il a fallu moom mu drop out li ñuy ne bàyyi parce que moom mooy breadwinner moom mooy ki nga xam ne moom moo war a joxe dépense ci kër gi donc il a fallu mu dem ambulant dem defi beneen liggéey donc am koo xam ne keneen koo xam ne moom liggéeyam lan la woon sàcc alalu réew mi yóbbu ay doomam France ñu jàngi am diplôme yi gën a kawe les diplômes xool leen les diplômes les plus avancés du Sénégal ñi ko yor c'est les privilégiés doomu privilégié yi rek ñoo am yenn diplôme yi léegi doomu privilégié boobu yow boo ne appel à candidature boo juumul boo bàyyiwul xel ba léegi yow doomu privilégié bi ngay privilégié et pourtant doomu baadoolo bi moom am na xam-xam bi am na capacité bi mais amul diplôme bi nga soxla amul non seulement diplôme bi nga soxla mais amul aussi CV bi nga bëgg amul expérience bi nga bëgg parce que moom amul connexion yi nga amul connexion yi ñeneen ñi am mënul def yenn stage yi donc bàyyi leen loolu xel xam naa ne bi ngeen koy def intention yu baax moo tax ngeen def xoolal tànneef bu mel ni bu Pape Alé Niang bi démb c'est extraordinaire ah tànneefu Pape Alé Niang c'est extraordinaire amul journaliste ci Sénégal bu gën a qualifié Pape Alé Niang man Ousmane Tounkara xam naa loolu ñu bari ñu ngi ne Ousmane xaritu Pape Alé Niang déedéet Pape Alé man maa ko tànn Pape Alé bi ma koy tànn man maa ràññee journaliste su Sénégal yi yëpp ba ma ràññee ne waa jii moo ci ëpp xam-xam moo ci gën a jub ci journalisme moo tax ma tànn ko mu ñëwoon représenté ma fii ci Amérique c'était mon choix personnel ak mbaaxam nag ak disponibilité donc nit ñu mel noonu il faut ñu leen di bàyyi xel bari na ci Sénégal ay doomu aadama yoo xam ne am nañu xam-xam am nañu capacité bi am nañu compétence bi mais amuñu diplôme yi nga soxla parce que seen waajur yi seen loxo jotul seen diggu ginnaaw man ñooñu lay waxal moi je parle toujours je suis la voix des sans voix ñi nga xam ne amuñu kaddu ci Sénégal amuñu kàllaama amuñu nit koo xam ne moom mooy ñëw waxal leen ñooñu laa ñëw waxal donc tey appel à candidature boobu néew ma bàyyi leen seen plan de déedéet I didn't say that waxuma loolu ndax xam naa ne vous êtes très intelligent macha allah ñun ñoo bokk génération Bassirou Diomaye bu ma ko président son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye bu peut-être magee naa ko 6 ans le président Ousmane Sonko peut-être ma magee ko benn at donc benn génération bi lañu donc école yi ngeen doon dem peut-être même école yi lañ doon dem waaye yéen en tant que des Sénégalais yu xam Sénégal xam ngeen lii may wax appel à la candidature non seulement dina yàgg parce que déjà bu ñëwee di nga saytu boobu dina jël temps n'est-ce pas mais aussi boo saytoo xam nga kan ngay dem dajel doomu ngeen jéggal ma Aly Ngouille Ndiaye doomu Mame Boye Diao doomu Mame Mbaye Niang doomu diw ñooñu ngeen di tombeel te mënuloo ne yow ñaa nga sant doomu Mame Mbaye Niang nga mënuma laa jël liggéey bu fekkee diplôme yi mi ngi ak moom CV yaa ngi ak moom mais doomu Samba wala doomu Paate bi nga xam ne moom papaam loxoom jotul diggu ginnaawam ba léegi moom day continuer ci misère bi parce que amul diplôme bi nga xam ne moom la soxla amul CV bi nga xam ne moom la soxla loolu mooy wax ñii ngeen di dégg ñuy yuuxu di tëbaka dal waaw appel à candidature la ñu woote woon waaw nangam parce que ñoom ñooy privilégié yi xool leen doo leen mës a dégg baadoola buy kaas loolu
xam nga kan ngeen di dégg muy kaas c'est toujours les privilégiés c'est toujours les privilégiés boo xoolee ñan ñooy bénéficier wu ci loolu les privilégiés les fils des milliardaires parce que man maa ngi Amérique xam nga lan moo xew dinaa leen wax lan moo xew y a de tous les milliardaires du Sénégal yóbbu nañ seen doom bitim réew pour ñu dem nekk ingénieur pétrole ingénieur lii ingénieur lële ñoom ñëpp ñu ngi fii léegi woote ngeen appel à candidature ñoom ñu bari dañuy daw si ci dëkk bi ak seeni ay CV yu extraordinaire ak seeni ay diplôme man sama jarbaat bi nekk ci réew mi nga xam ne xëy na moom papaam loxoom jotul ginnaawam mënuloon dem ci université yi gën a kawe am diplôme yi gën a kawe lan moo xew moom du am liggéey donc la misère bi ngeen doon bañ moom mooy continuer ba léegi les pauvres vont continuer à être pauvres et les riches vont continuer à être riches donc gars yi bëgguma woon guddal vidéo bi waaye il fallait tout simplement que parfois ma génn ma am ay leeral yoo xam ne dama koy indi ndax dama promettre sama bopp ne duma doon gàllankoor ci gouvernement Sénégal bi contribution laa ciy doon plus laa ci doon mais duma ci doon moins ndax xam naa ne li ma leen yàgg wax la du puukare du tiitaru waaye nee laa leen ci réseau bi caaya laa fi réseau bii caaya laa fi du ma fi kilot donc day foo su ma amee loo xam ne dama ko war a wax damay génn ma ñëw wax ko ndax xam naa ne les autorités compétentes macha allah ay nit ñu baax lañu dañuy déglu conseil et c'est des personnes extraordinaires donc appel à la candidature bi newul ñu leen bu leen ko def waaye boo leen ko defee ci yenn situation yi di ngeen gàllankoor ay sénégalais yu compétent parce que xoolal barki Dembo Ndiaye maa ngi toog un jeune sénégalais a créé une moto mais kooku yaayam moo ko doon may 50 francs ak 100 francs muy dem ci boutique bi di jënd ay weñ di taxale mu créé moto dem leen xool sénégalais bi créé machine à cultiver bi seen njàng soriwul ñooñu ils n'ont pas les diplômes qu'il faut man ngeen jël doomu aadama yi nga xam ne am nañu compétence ngeen continuer leen former il faut continuer à former les sénégalais ubbi leen ay centre de formation continuer à donner l'opportunité aux sénégalais qui n'avaient jamais l'opportunité loolu c'est très très important ngeen jéggal ma ci nag voilà comme ni ma leen ko waxee rek nous on est des conseillers qu'on nous l'accepte ou pas on sera toujours aux côtés du pouvoir et on sera toujours vos conseillers incha allahu rabbi lépp loo xam ne war na suñu diggante ak yéen bu soobee yàlla ak yonente bi dinañu ñëw te dinañ leen ko digal donc gars yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm mënoon nañ ko wax ci suuf nag ndax mënoon nañoo wootanteeg ñoom mënoon nañoo wootanteeg autorité compétent yi wax leen ko mais ce n'est pas bu boobaa du rendre service sénégalais yi léegi ñun pour ñu wax pour sénégalais yi xam ne ñu ngi leen di xeexal ba léegi wala ñu ngi taxaw ba léegi ci seen côté di fexe toujours pour sénégalais yëpp bénéficier wu ci Sénégal bu ñu gisee loo xam ne dañ ko war a wax dañuy ñëw wax leen ko ndànk te ñu comprendre ñu incha allahu rabbi donc il faut ngeen bàyyi loolu xel Sénégal bari na borom xam-xam Sénégal bari na ay sénégalais yu compétent mais Sénégal pays bu injuste la bu yàgg ci injustice boobu mi ngi ci diplôme yi mi ngi ci milliards yi mi ngi fépp donc dama ne bàyyi leen loolu xel ñu ngi leen di ñaan di sakku ñaan ci yéen pour ngeen jéggal ñu nag bu fekkee wax ñi ñu ci wax maanaam jéggi na dayoo ngeen jéggal ñu ko te xam ne suñu ay doomu aadama la ñu matuñu n'est-ce pas bu fekkee aussi wax yi loo xam ne la seen njariñ la ñaan nañu ngeen partager ko pour Sénégal yëpp jot ci ndax loolu lañ fi yàgg taxawaay boobu la ñu yàgg am te taxawaay boobu la ñuy continuer am incha allahu rabbi ba Sénégal am ndam encore une fois n'oubliez pas nous on est dans le pays de Oncle Sam un de nos présidents très compétents avait dit ask not what your country can do for you but ask what you can do for your country ne demande pas ce que ton pays peut faire pour toi mais demande ce que tu peux faire pour ton pays donc loolu moo ma fi indi maanaam ma wax ko ci kàllaamay wolof amoon nañ fi président bu compétent bu ne bul laaj lan la sa réew mën a defal waaye xoolal loo mën a defal sa réew donc ci loolu la ñuy dox wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. namoon naa leen lool nag donc dinañu continuer ñëwaat di def rek ay rubrique
wala maanaam du ma ne rubrique sax waaye ay commentaire wala ñu ñëw def ay live yu ndaw yu mel nii bu ñu amee xalaat ci dara wala bu ñu yaakaaree ne xëy na à un moment donné suñu kaddu bi dina am fu mu yegg donc ñu ñëw wax ko bàyyi leen xel loolu bu baax ne tombez pas dans la piège yéen a yor doole bi te je vous garantis que vous êtes très bien protégés ndax xale yii ñu am xale yu xarañ yii ñu am temps yi dañu xewal 72 heures teg la ci kaw la chaise chaude donc dama ne doxalal Diomaye président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko doxal leen xam leen ne le peuple sénégalais est à votre côté tant que yéen a ngi doxal dëgg incha allahu rabbi billahi wallahi tallahi lazim vous serez protégés non seulement vous aurez la protection de Allah subhanahu wa ta'ala mais vous aurez aussi la protection des Sénégalais donc continuez leen doxal bu leen déglu boo leen dégloo les mécréants là c'est même pas des journalistes mais bandi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci télé yi ay milliardaires di leen jox xaalis ñuy wax li neex milliardaires yi donc moytu leen loolu parce que ñooñu ngeen di gis ñu bari noonu ils sont corrompus c'est des corrompus qui sont dans des télés ñoom ñoo fi yuuxu waaye appel à candidature la ñu waxoon waaw génn nañ ci déedéet man xam naa leen da ngeen am xam-xam amaana da ngeen woote dara ba pare ngeen dem ba ci biir xam ne lii am na tuuti défaut et c'est normal nul n'est parfait parfois tu peux écrire ton projet te projet bi mu baax lool waaye dina soxla ay correction ay jubbanti c'est très normal ah ndax ñiy defar tous les ingénieurs du monde peuvent te dire ça dañuy defar ba pare dem après ñuy xool di jubbanti di régler ba réglage bi correct donc dama ne ci phase test ngeen nekk ba léegi boo leen testé dara doxul testé leen leneen waaye bu leen déglu samba boo yi nekk fii di yàq réew mi di sosaka tàppale ka fen te liggéey taxu leen jóg xool leen doomu aadama yi compétent ngeen def leen dans les places qu'il faut mais les hommes qu'il faut à la place qu'il faut loolu ça ne veut pas dire que mais les diplômés à la place qu'il faut loolu laa ne woon ma yeggee leen ko wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu